ñaata xeex moo ci am lan lañ ko namoon ñun ñii islam bi ak ñun rek ñun ñi fi toog ñi xam ne ñoo fi toogal ñooña ñoom lañu waroon njëkk a def mooy jàng fexey iblis ak ni muy jeexital ci gone yi soo gisee l'islam bi dee na fu ne fii nag mi ngi sukuraat ci Sénégal gi li tax mu mujj fi nag mooy tariixa yi ci am ak ñi leen représenté seytaane léegi ci la taxaw ngir fay ko gis ngeen te ci fu mu ko jaaral ci réseaux sociaux yi ndax bokk na ci kattanu réseaux sociaux yi li nga xam ni moo daan doon barrière diggante doomu aadama ak doomu aadama téléphone bi ci réseaux sociaux bi dindi na ndax ñoom gëmuñu yàlla am na programme bu ñu loolu mooy li nga xam ne moo am téléphone bi am na beneen facette ñu dellu si waat ci Covid bi jeexital ak liggéey bu ci liggéey muy liggéey bu mag a mag a mag a mag sànq waxoon naa ni doomu aadama xalaayaay yi muy cellules yi nga xam ne moom la composé benn bu ci nekk mi ngi dox ci 1,4 volt ba ma waxoon leen ni doomu aadama bi dox di ne mën ngaa taal ngaay lu mat ñetti weer ci courant dafa am benn matière boo xam ni ci graphite lay jógee ñu koy wax graphène matière la boo xam ne mooy matière avenir bi ndax soo ca amoon loo xam ne dafa takk nii sa loxo takk nii sa loxo nga fomp ko ci kayit yi mu guddi guddi wax set nga taal lampe ci ginnaaw kii bi graphène bi dina leeral li def ci baas graphène boobu moo nekk ci biir vaccin yi nit ñi dañu naan wax puce du puce ay implant lañu graphène boobu li koy dundal courant ba koy dundal ci sa 1,4 volt yooyu ci lay dox su ko defee mu communiquer par Bluetooth ak sa téléphone kon kenn ku ci nekk léegi mën nañoo xam sax ba xam sa xool ñaata battement lay def par minute rawatina leen ba xam ngeen nga am noonu téléphone bi moo ko may ñoom loolu lépp du lenn nag loolu programme kon ñu ngi guddi ñuy gàttal rek tey conclure ndax yooyu yëpp ko wax jeexital yu téléphone di am ci jeexal bi jëm mi doomu aadama yi la waaye nañu xool information ba ñu tàmbalee ba léegi façon mu xalaat bu am ci àdduna ba ci diine yi kenn ku ci nekk ci boppam ngir la nga topp wala boog mazhab ba nga topp wala boog sax ci maanaam parc bi nga bokk xes bi ba nga bokk réseaux sociaux yi danay fay ay nit ñu toog ci seen kër di jël profil yi kenn di véhiculer yeneen i message si loolu dem nañ ba nga xam ni alxuraan jii ñuy jàng commencé nañ di dugal ay aaya quraaniya yoo xam ne bokkul ak yi nekk ci téere yi ba bind nañ téere teg dinañ dem ba nga xam ne nag daa di jëfandikoo téléphone yi fàtteloo doomu aadama yi lu bari remplacé ko lu bari dinañ dem ba nga xam ne léegi ci jamono dina ñëw nag képp kuñ bëgg a faagaagal ci sa téléphone lañ lay jaar bokk na ci ngànnaay yi mujj yi Iblis jëfandikoo gannaaw mu jëfandikoo xaalis ndax li gën a doy waar nga xam ne mu gën a dangereux mooy xibaar information soo gisee société yi ëpp doole ci àdduna bi jaayuñ pétrole jaayuñ diamant jaayuñ or information la ñuy jaay société yooyu nag nekk juróomi société yu mag ñu tudd leen GAFAM ñooñu ñooy sayaatiin insi nag yi nga xam te ñoo fi nekk muy Google Amazon Facebook ñu nga xamante Apple ak Microsoft yore budget boo xam ne Apple rek astafurlah Google rek budget climatisation yi bureau yi mu yor mooy tolloo budget France ña ko moom ñëpp nag taxaw nañ wax direct ni ñoom doom bopp Iblis la léegi jamono ji rek nga gis nga saxati nga gis ñoo xam ne ñi ay lycéens lañ te ñoom ñëpp nag léegi àdduna bi ci ñoom la nekk am na programme bu ñu tëral ba noppi boo xam ne taxaw na te du deltu ginnaaw Covid bi ñëw na nit ñi coow nañ dem ba xam ne kii deltu nañ ginnaaw daañu dellu si te suñ ñëwee ci téléphone yi lañuy jaar
kon nag xam naa ñu gàttal foofu rek di leen masawu ci woon di ziar si fi nekk jërë ngeen jëf